asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois ci solution TV bu lundi jotee rek bu 20h lundi maanaam 20h bu jotee rek seen émission bi nga xam ne yéen a ko taabul seen bopp muy au cœur de l' actualité ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne rek moom moo gën a fës di ziar tamit ñi nga xam ñoo nekk ci bitim réew di ñu bàyyi xel maanaam les Sénégalais de la diaspora ak tamit ñu nekk ci sous région bi duñ leen fàtte benn yoon ndiki tey nag ñu daal di dellusiwaat nañu waxtaanee actualité yi nga xam ñoo gën a faar li ci mel ni nomination polémique yi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku sorti chroniqueur yeeg influenceurs yeeg yooyu li ak i tamit sorti leader Pastef tamit ndiki noonu seen ay page Facebook Ousmane Sonko yi tamit daal di génn ngir tempérer mbir mi lii nañ waxtaan tamit ci garde rapproché wu sàmm sa kàddu naka la ñu mujjee ca audience naka la ñu mujjee ca audience spéciale bi ci ginnaaw bañ leen di édifier li nga xam ne moom mooy seen sort kon nañ dikk ci actualité yi nga xam ne rek mooy yooyu li ak yeneen yi nga xam ne nañ ci ñëw daal ci biir émission bi laata loolu nag ma jox Modou Diouf kàddu gi mu daal di ñoon teg ñi bàyyi xel plaisir à chaque fois di bokk ak yow bi le plateau. Ndeya plaisir partagé la. maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci dalal bi encore. waaw di souhaiter Sénégalais yi une bonne et heureuse année. que 2025 bi nekk atum naataange. atum xéwal atum jàmm. atum yokkute ci sunu réew ci Sénégalais yëpp. di leen gërëm ñoom tamit ñi nga xam ne ñu ngi xaar. rendez-vous bi mu nekk lundi bu jot à partir de 20h. voilà waaw ñëwaat nañu comme d'hab ci actualité bi joxe ci suñu xalaat. yow askan wi ñoo li namu say chronique ñooy namu li nga xam ne moom mooy seen xalaat ci loo xam ne rek mën naa ni fës na loolu ci toile bi mu du week-end bi nekkoon week-end boo xam ne week-end bu mouvementé la. cool yi bëri woon na kàddu yi boor bu ne mi ngi doon génn la ko waral nag mooy nomination woo ki nga xam ne moom mooy Awa Bocar Tall Sy mi ñu nommé ca Sénéra nee nañ kat doon wax lu ñaaw Ousmane Sonko wax lu ñaaw projet bi nga xam mooy Pastef est-ce que war nañu ñi ànd ak Ousmane Sonko ñi ànd ak Pastef est-ce que war nañu sukkandiku ci foofu ne kii kat dañ ko war di génn nii maanaam warut a bokk ci ñiy gouverner daal. waaw débat la boo xam ne Ndeya mu ngi ci penc mi. waaw. mais ñu bañ koo passionné xam nga Pastef dafa bindoo ni parti bu benn bindoowul fii ci réew mi. Pastef militants yi ñooy actionnaire majoritaire. de ce fait lépp li nga xam ne gis nañ ne amuñ ci maanaam d'accorduñ ci. dañ koy exprimer. expression boobu nag souvent mooy dem ba am benn ampleur bi mooy andi genre mbir yu mel nii di nekk ci penc mi. xam nga le président moom mooy nommé au poste civils et militaires. mais nit ñi li ñu war a xam mooy. président nomination yu bari sur proposition lay doon. nomination yu bari. sur proposition dañ koy proposé daal. waaw boo xoolee daanaka muy ministère yi muy direction yi. yu ci ëpp sur proposition rek lay doon. ndaxte moom président mënul xam nit ñëpp te nekkul ay mbir yoo xam ne ay appel à candidature da ngay téye ay dossier di trier non non da ngay gis ay nit ngay nommer. di gis ay nit ngay nommer di gis ay nit ngay nommer. de ce fait. mënul xam ñëpp léegi nag département ministériel yi lu ci ëpp ñoom ñooy proposé buñ proposé président càmbar mun na ci def ay remarques mun na ci def ay leneen bu defee mu soog a jël décret. mais décret bi moom ala kulli haal moom moo koy jël. kon bii Aliou Sall mën nañ jàpp ne. non moom mooy proposé Aliou Sall moom mooy proposé loolu moom amul ma dem fi te ñëw Sénégal la ci département ministère de la communication la bokk moom ministre bi mooy proposé. moom ministre bi nag bu ko neexee aussi. mu délégué. mu ne par exemple ki ñu nommé Sénéra. xoolal waaw moom du Omar Wan je pense mun na ko ne ñan ngay proposé. moom ministre mun na andi ñeneen mun na demander à gauche à droite. ñu def proposition yi. moom nag bu defee proposition pare moom mooy def tout le travail qu'il faut ba yóbbu ko ci président mais bu demee président aussi mun na téye xool mun na demander kii kan la. enquête de moralité. voilà bu paree mu jox bu ko neexee. mu signé bu ko neexee mu tamit mu consulter yeneen nit. voilà mu neex mu consulter premier ministre bu ko neex mu consulter keneen ak keneen. ñu joxe seen avis après mais de toute façon moom mooy jël la dernière décision. kon président nommé nit lu war la. léegi nag Sénéra xam nga Sénéra autorité de régulation la. c'est-à-dire que ñoom ñooy réguler audiovisuel
te boo xoolee audiovisuel théâtre daf ciy daw. ay leneen ak leneen di ci daw leneen leen di ci daw daanaka acteurs yooyu di ko composé ku ci nekk dañuy andi ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci différents domaines yoo xam ne dafay tënk mbir moom noonu le monde de la culture ak yeneen ak yeneen. léegi ñooñu noonu dafa am loi boo xam ne moom moo leen régir. léegi loi bu leen régir moom moo ko encadré ba nga xam ne am na yenn nit ñoo xam ne mënuñ faa siéger te ku fay siéger benn mandat ngay am bu 6 ans. 6 ans amul c'est pas renouvelable. bu mandat bi jeexee da ngay dem. c'est parce que bëgg nañu xëy na ñiy saytu média yi ñu nekk ay nit ñu neutre ñoo xam ne dinañ mën a def seen liggéey convenablement. mais gis nga kii neutre na Awa Bokar d'après li nga xam ne gis nañ ko ci. waaw Awa Bokar. voilà. bu nekkee neutre. peut-être neutralité moo tax. enquête bi ñu def ci moom des na. voilà. ndax loi bi dafay aaye ku bokk ci parti politique nga nekk foofu noonu. voilà yàgg nañu ay journalistes yàgg nañu fa siéger. ak ay su bokkul parti aussi mi ngi doon jël ay position waaw xam nga jël position ak bokk ci parti bokkul. voilà bokkul ma ne bokkul ci parti aussi mi ngi doon jël ay position xam nga bu nekkee foofu la ñuy taxaw rek kon Lamine Ndiaye nomination aussi dafay daa takk suuf. ndax Lamine Ndiaye. waaw bokkul ci parti mais mi ngi doon. mais voilà bokkul mais bien sûr. ok je comprends non tënkuñ ko ci yow ndax fii ni ko gis. am na ay conviction mën nga ma wax ne ma peut-être ndaw si discours ethnicisme. voilà mu yore peut-être nañ ñëw foofu mën nañ ci débattre. mais moom bu fekkee il est prouvé que ne am na appartenance politique warul siéger ci comité boobu noonu. léegi loi bi moo koy encadré. loi bi ñi mu wax ak ni ñu leen war a nommer noonu la loi bi bindoo léegi nag bu ñu tànnee dañ leen di nommer léegi nag nomination moom am na coow. voilà ndax bëri na coow bi lool mooy sax. Pastef dañ ko rejeté. ndax dañu ne ndaw si da doon yëkkati ay kàddu yoo xam ne rafetlu wuñ ko ci. Premier ministre Ousmane Sonko. loolu moo jur coow li. loolu la waay voilà loolu moo amplifié coow li mais bu fekkee dans le cadre de la nomination rek. président violul benn loi. ministre bi ko def aussi violul benn loi. voilà loolu daal di jox li nga xam ne moom mooy coow mais ñu nemmeeku ne ginnaaw bañ ko nominé chroniqueurs yi ñuy naan sax ñoom ñoo gën a yokk xar mi karaw. bu dee noonu lañ ko mën a gisee peut-être mën nañ dénoncer mais avec la manière mais ñoom niñ ko defee peut-être sax ñoom ñoo duggal ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak maanaam militants yi ak sympathisants yi maanaam est-ce que réellement loolu moo nekk waroon na nekk seen rôle en tant que chroniqueur. waaw xam nga Ndeya débat bi bu ñu ko dépassionné rek mun na jur njëriñ lu bare bari. xam nga dama la commencé ne ci légitimité bi waa Pastef am. en tant que ñu bokk seen parti gis benn mbir d'accord ñu ci ñu wax ko. et que Sénégalais yu bari mënoon nañ bañ a d'accord ndax discours bi femme bi di yore nekkul discours boo xam ne dafay ànd ak ñun suñuy valeur maanaam ay discours ethniciste yooyu moom àndul ak ñu Sénégal ni ñuy dundee kon Sénégalais bu nekk mun nga sukkandiku ci benn point pour décrier nomination dame bi ñoom dañoo wax ci wàllum Ousmane Sonko ak kàddu yi mu ko doon yëkkati. am na ñeneen ñoo xam ne mën nañ ne comme femme bi actrice culturelle la maanaam warul kuy tenir genre discours ethniciste yooyu noonu waruloo siéger ci comité boobu. yooyu ay Sénégal mën nañ ko wax xam nga fii yàgg nga gis ñuy nommer ay nit. ay nit génn ne d'accord ñu ci nomination kii. di nga gis des fois comme par exemple benn département bu mel ni santé wala éducation wala beneen. ñu nommé fa nit syndicat yi génn ne d'accord ñu ci nomination bi naan loolu yàgg na fi am. mais peut-être ñoom dañ koy dénoncer ak ñii nañ ko defee tamit bokkul moo. waaw c'est que Pastef moo àgg ci dayo boobu noonu c'est-à-dire que Pastef doole bi mu am ci réseaux sociaux yi. moo ko may message am fu mu bëgg mu àgg daf fay àgg. loolu dinañ ci ñëw. ku nekk mënoon nga dénoncer ça dépend bu nekk nit ki ñu nommé pas femme bi rek nit ki ñu nommé. da nga gis ci moom ay jafe-jafe. mu ngi ko dénoncé je me rappelle ci nguur Abdoulaye Wade. demoon nañ fi benn ministre boo xam ne niveau BFM la am. mais bi ñu xëyee presse bi wax ko la dame ci boppam moom moo jël décision démissionné ndax xam na ne du mën a dem. mënul daal du mën a dem autant pour moi. voilà léegi kon nomination yàgg nañ ko fi décrier loolu du problème bi. léegi nag le problème que j'ai mooy lan. Pastef la façon bi ñu koy defee gis nga nit ki ay atome mën na nekk ay faiblesse am. te man awma benn leçon de morale bu may jox waa Pastef ndax jàpp naa ne gënuma leen muus gënuma leen bëgg réew mi xëy na ñoom xam nañu ni ñuy doxalee seen biir mais
genre forme de dénonciation yi nii daf leen di affaiblir dafay jox seen adversaire voilà yi de la matière bu ñu leen mën a attaquer. mais nag boo amee loola metti tamit nga wax ko. non xam nga loolu kenn du ko weddi. mais Pastef dañuy def ay campagne du xam nga tey mën nañ def indignation wax leen metti mais façon bi ñu koy defee mooy am ay débordement ndax boo xoolee cas bii nii mais moi j'ai vu des gens traiter au président de traître xam nga loolu noonu vraiment c'est allé trop loin. est-ce que nekku seen xol lañ topp nag. waaw non xam nga loolu laa la expliquer xam nga mën naa comprendre un adversaire politique bu koy wax mais moi j'ai jamais vu un militant d'un parti wala des militants d'un parti di attaquer le leader de manière violente bi nii. voilà en fait ça loolu laay wax quoi. mën nañ ko dénoncer mën nañ ko effectivement non et puis mais parti boo gis dafa am ay instance. ça c'est vrai. dafa am ay instance et surtout le président. non moi c'est-à-dire que xam nga il faut nga xam fi may wax je veux dire. xam nga Diomaye c'est le président de la République de tous les Sénégalais. bu fekkee ne dañ koy attaquer bëgg ko affaiblir mais écoutez c'est vrai que ñu ngi affaiblir le président de la République de tous les Sénégalais. mais ñoom ñi ngi affaiblir seen pouvoir seen bopp. te tey jii balaa mbir mi doon gën a métti mooy tey ñu ñàkkoon nguur gi léegi bu ñu ñàkkoon nguur gi tey keneen mooy nommé ñoom qu'est-ce qu'ils vont faire par rapport à ces nominations là. dara. voilà c'est que moo tax gis nga boo yoree li nga yor ba pare da nga koy sàmm ni nga koy sàmm bi nga koy sàmmale ci sàmm gi doo ko fragiliser de l'extérieur li bépp combat booy mënee. da nga ko voilà mënee de l'intérieur loolu dinañ ci ñëw parce que am na Ousmane Sonko àdduna ci mais ci chronique. léegi fi may ñëw mooy. voilà. face à ça. face à cette volonté wala patriote yi ak douleur xam nga patriote parti Pastef dafa xaw a boo leen comprendre doo mën a wax ci ñoom. dëgg la dafa am benn douleur bu ñuy dund. injustice bi leen Macky Sall teg ba léegi am na ñoo xam ne digéré wéragul non wéragul. xëy na tey bu nekkoon dañoo def enquête ba jàpp ci ñi ci war a jàpp ba ñooñu rendre compte ba justice def liggéeyam xëy na am na ñoo xam ne seen colère dina dégonfler. mais am na ñoo xam ne le fait boo xoolee même autorités yi bu ñuy génn di dalal xelu nit ñi dañu leen di wax naan reddition des comptes dina am ñu war a rendre compte dinañ rendre compte. parce que dafa amagul voilà maanaam dañoo gisagul acte boo xam ne nguur gi posé na ko acte bu fort pour ñoom seen colère boobu mën a ñu mën a décoller amul. léegi nag moo tax tout le temps mënuñu accepter def face ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon opposé ak ñi leen teg coono boobu noonu waxatuma laa nag ñu ciy nommé ñoo xam ne boor lañu faral loolu mooy andi mbir mi. léegi nag face à cette situation ndeyaa dañoo war a comprendre ne gis nga wax ci télé ak rajo yombul c'est pas facile et que boo ciy wax dafa am posture boo war a am. man nag xëy na ñu baal ma damaa xaw a soj. man maa gën a tuuti ci ñiy wax ci penc mi. mais quand même sooy wax ci penc mi dafa am posture boo war a am xamul tax man souvent yenn chroniqueurs yi du ma comprendre Baye Assane mu ngi ciy ñëw ci suba. dafa mel ni am na ñoo xam ne dañuy topp masse bi. dañuy topp masse bi te masse bi mën na di juum mais yow bu nekkee da ngay am posture boobu da nga war di alerter di aar di ñàkk xam nga tey jii. fii waaw mais Modou est-ce que tamit li metti ñee est-ce que du moom moo leen metti. non xam nga écoutez c'est-à-dire que. ay sénégalais lañu aussi. fi ma commencé mooy ay sénégalais lañu am nañu droit indi ñëw ci lu mën a doon. mais dama ne am na benn responsabilité boo xam ne sooy wax ci télé wala rajo dafa am foo xam ne maanaam da nga fa war a yem wala boog ngay wax ak sa aqulaay taala amul problème. mais j'ai vu aussi des chroniqueurs yoo xam ne ñu baal ma mais daanaka ñoo gën a amplifier mbir mi xam nga tey boo demee ba dégg un chroniqueur mu ne régime bi dañoo am problème mu CV bu riche maanaam nit bu amee complexe CV bu riche. nit ki bu amee CV bu riche te nekk de l'autre côté sax dañu am seen complexe mais man loolu mënu ma comprendre un chroniqueur toog di wax loolu parce que tey ni la ko honorable député Amadou Ba waxee. sur 400 nominations. y a 2 yi ñoo xam ne ñu ngi koy contesté. waaw léegi ana CV bu riche la dame la mën na am CV bu riche ba Diomaye am complexe am wala ministre bi am mais écoutez peut-être xam naa Modou li kaawu Samba Ndiaye ñëw. après ñu gisaat cas bi dolli si waat ko. Samba Ndiaye ban CV la am bu mun a complexé premier ministre Ousmane Sonko wala président Diomaye.
ban CV xam nga je veux dire par là c'est-à-dire que Ndeya c'est vrai que avec l'arrivée de Ousmane Sonko ci seen politique bi en un moment des gens ont pris position cette prise de position là may na leen nit ñi xam leen may nañ leen ñu am succès may nañ leen ay opportunités yu bari mais face à ça c'est une responsabilité bi mooy ñu mën a sax dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di suivre ndaxte gis nga rumeur bu ñu ko jëlee teg ko ci penc mi. am na ay nit ñu koy porter di ko amplifier rumeur boobu mun na influencer ay nit ñu bari. te gis nga mbir bii nii peut-être des gens n'ont pas trop compris c'est-à-dire que bu ñu demee ba ay chroniqueurs bëgg a dire aux gens que ne Diomaye dafay xool ay noonu Ousmane Sonko di leen fal mais ça c'est un problème d'ailleurs parce que. mais vu la situation nag Modou ñoom i tamit buñ xoolee analyser mbir mi li mën nañ ne attends mais Diomaye kii nii nga par exemple aw mi ma gis jël ko kaawam ak Ousmane Sonko lam daan ko yàq ak loolu li Samba Ndiaye aussi peut-être ñoom analyse boobu lañu def ne ñii kat dafay ndiru loolu fet gis nga ñi ñuy seetaan ñun ëpp ñu leen xel waaw xëy na dañoo am opportunité yoo xam ne ñoom ëpp amuñu ko ñun bu fekkee ne on peut pas les pousser à réfléchir ñu xalaat poser le débat ñoom ñu xalaat maanaam kon ñoom jarul ñuy wax ak ñoom ndax ñun lépp lu ñuy wax ñoom mën nañ ko xam léegi nag bu fekkee da ngay topp la masse di xool lu leen neex nga di ko wax foofu la problème bi di nekk ndax bu boobaa masse bi bu ñu juumee yow da ngay juum ànd ak ñoom alors que yow mën nga am position alerte tout le temps ñun ñuy wax ci média yi war nañ di poser le pourquoi ak le comment. C'est-à-dire que man quand j'ai suivi man dem naa benn moment pour te dire. bëggatu moon sax dugg ci réseaux sociaux yi pour xool. ndax la parce que je voyais écoutez mais c'est-à-dire que xam nga opposition bi ñoo doon seet nu ñuy def ba tàqale Diomaye ak Sonko. ak Sonko waaye. mais su ma toogee gis ay militants Pastef ne Diomaye dafay xeex Sonko mais là ça me pose problème. bu ñu waxantee dëgg donc man ça me pose problème dem naa ba benn moment bëggatuma xool ndaxte Diomaye nangam di andi ay vidéo am Diomaye nangam écoute man mënuma toog fii en tant que nit di douter ci loyauté Diomaye wax dëgg fa yàlla xam nga man tout le temps heure bu ñu wax dama lay jël exemple li muy wax ci Ousmane Sonko. xam nga sànq bi ñuy wax rek ci discours de fin d'année bi am na débat buñ bokkoon man ak yow. dama ne la lu tax bii nii journaliste yi posé wuñu diggante Sonko ak Diomaye mooy Diomaye dafa wax de vive voix que ne dafa wóolu premier ministre am te day continuer di ko wóolu. ok yaa ngi dégg baax li ma lay wax. voilà kon Diomaye mënuma douter ci loyauté ndax fépp fu mu waxee wax ci premier ministre. voilà émotion bi da koy yóbbaale ba nit ñi sax ci loolu la ñuy yem ci débat moo tax souvent damay jàpp ne du ci gaaw wax ndax moom ci boppam moom moo ne Diomaye. buy wax lu tax muy mujjee Ousmane Sonko. dafa bëgg li muy wax ñu retenir loolu ñu retenir ko ndax. mais Ndeya kooku noonu mun na fi changer en si peu de temps. voilà mais Modou tantôt maa ngi lay dégg ngay wax ne chroniqueurs yi dañuy toppoo masse bi. fu ñu dem fa mais est-ce que kon dafay wane ñi wax que ne chroniqueur dañu dund ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef. waaw mais mun nañ ko jàpp mun nañ ko wax parce que xamul tax. pour kiiwal seen poche ak seen ay vues ñoom ñoo war a c'est des gens avertis ñoom ñoo war a fi mu toll nii ku ci nekk fi nga nekk. nga xam ne. da nga war a exercer la responsabilité du pouvoir. te boo yoree la responsabilité du pouvoir am na loo xam ne mënoo ko def ci mbedd bi wax dëgg fa yàlla loolu mooy dëgg ndax tey ñoom ñoo nekk ci nguur gi. buñ ko pertoon tey li ñuy kaas yëpp dootuñu ko mën a kaas ndax keneen ay yor kon ñoom waruñu def dara loo xam ne dafay affaiblir seen suñu dirigeants yi. waruñu poser benn acte buy affaiblir suñu dirigeants yi ndax xam nga dama la waxoon fii ne la Cheikh Omar Diagne. warul ramer à contre-courant par rapport au président. waaw ñoom tamit les militants de Pastef waruñu ramer à contre-courant par rapport aux dirigeants. ndax ñoom ku ci nekk am nañ ay cellules yoo xam ne mën nañ fa waxee seeni soxla. seeni soxla. te bàyyi xam nga man su ma leen di dégg sax ñuy xuloo ci ay mbirum nomination damay naan mais qu'est-ce qui se passe
dañu wax dëgg mën nga ñu xuloo ci ay mbir yu qu'est-ce qui se passe. mais on dirait que mariirandoo bi moo fa ëpp. waaw non xam nga. voilà xam nga dinañ ñëw ci sortie premier ministre. nomination nekkul le projet de Pastef moom moo taxoon muy ñëw au pouvoir. premier ministre ci jamonoy opposition ci loolu da wax naan dafuñ partage du gâteau kon xam ne ñëpp ñu ñooy jot ci mbir mi ñun li taxawoon ñun man dem bokkuma ci Pastef mais ñun ñëpp dañu adhéré ci projet bi parce que ñu gëm ne mooy projet bi mën a génne Sénégal ci jafe-jafe yi mu nekk. mais projet boobu noonu xam lan mooy finalité bi. lan la ñu jëlee Sénégal am un point yóbbu ko un autre point bu gën a baax que li fi nekkoon delloo ñu suñu souveraineté. kon da ngay fekk si li Amadou Ba wax. Amadou Ba effectivement li nga wax la àddu ne Amadou Ba Pastef ne mënuñoo wax ne nomination yi mooy trahir projet Pastef mais lii nii nga wax ni buñ ko deful peut-être ci la ñuy trahir voilà. xam nga tey mën naa comprendre mu am un soulèvement par rapport aux dirigeants ndaxte dañ ñu waxoon fii la ñuy jëm te jëmuñu foofu boobaa ñun ñëppay jug mais problème mu nomination warul poser un débat boo xam ne un débat public ba mu nécessité premier ministre génn pour leeral ndax pour man muy ñoom ñun ñëpp dañu war a am maturité boo xam ne écoute war nañ di analyser au-delà du facteur li ñu gis ni rek war nañu dem au-delà de ça foofu laay woo chroniqueurs yi c'est-à-dire que ñu bañ a ña nga ca de non xanaa kay bii daa ñëw doole ko rek non bari na écoute c'est pas la première fois hein nomination Samba Ndiaye c'était comme ça des fois y avait amoon na benn façon bu ñu doon def ay diw moom kër gi diw moom kër gi diw moom kër gi ku nekk di bëgg di wax alors que mbir mi du doxee noonu maanaam ñun ñuy wax ci télé dañoo war a wax loo xam ne dafay jëriñ di gën a dëgëral nguur gi ni muy doxee nii li nga xam ne dañ koy gis muy ay anomalie mën nañ di alerter wala boog ñuy saisir ñi nga xam ne jàpp nañ ne bu ñu leen ko waxee mu àgg fi mu war a àgg mais réseaux sociaux yi ay canaux la baax na mais quand même ni mu nekkee force ci ñoom bu ñu moytu mën a nekk faiblesse ñoom ndax tout le monde a droit à la parole et que niveau d'information yi tolloowul ndax dama dégg la ga ki nekk Amérique Tunkara bi mu génnee wax ba pare après quelques heures mu génnaat wax mu ne mi ngi jéggalu Diomaye parce que amul woon toutes les informations yooyu la ñu war a bàyyi nag waaw mais d'accord moo tax ma ne la les chroniqueurs mën naa permettre ku nekk ci réseaux sociaux yi ak niveau d'information bi nga toll ngay wax mais ñun ñi nga xam ne dañuy wax ci télé ak rajo am moyen wu dem vers l'information dañuy dem vers l'information ndaxte opposition biy wut xaajale Sonko ak Diomaye ñi nekk ci projet bi waruñ véhiculer discours boobu xam nga ab na ñëw ci sortie premier ministre bi voilà dinañ ci ñëw waruñ léegi nag parce que youtubeurs yeeg influenceurs yi ñoom ñëpp ci dugg à la responsabilité de tout le monde nguur gi am na sax ñuy dem bay wax ne bay prémédité nga baal ma ne Diomaye man le président Diomaye dina trahir Ousmane Sonko d'après ñoom la ñu gis waaw c'est que moom laa lay wax c'est-à-dire que xam nga man débat bi dafa ma métti ba nga xam ne c'est-à-dire que da ngay dem ba benn instant doo xam looy wax ndax dama tuuti pour yedd ay kilifa la ñu di leen yedd mënuma ko sax nag mais quand même damay wax sama xalaat pour ñu gën a bàyyi xel ci l'exercice du pouvoir le pouvoir dafa nekk loo xam ne lu doy waar la li Ablaye Wade doon naan le pouvoir rend fou c'est-à-dire que loolu dëkk la boo ci nekkee nag da nga war a am humilité am intelligence ndax conquête du pouvoir dafay nekk benn conquête boo xam ne dafay ñëw à tout moment opposition bi ñoom ñoo amoon rôle bii nii di dal ci kaw njiit yi mais parti au pouvoir amul intérêt di affaiblir nguur gi ndax bu ko affaibliree après daf koy ñàkk te bu ko ñàkkee li mu doon kaas lu gën a néew door ci jot côté boobu laay waxee moo tax gis nga te loolu noonu ñun ñuy wax ci télé ak rajo il faut ñuy alerter ñu xam ne ku nekk am nga droit kaas li nga war a kaas c'est vrai que neexul nga doon xeex ak nit kooku nga nekk côté bi moom mu nekk côté bële nga xëy yow nga jël nguur gi ñu ne kooku tey mi ngi ñëw di liggéey ak say dirigeants xam nga loolu tamit neexul mais genre cas yooyu bu amee gis nga ni bay naa defee lettre saisir préfet yoon may ko pour ñoom dañoo war a bind s'il le faut ñu demander à voir le premier ministre wala ndax bunte bi mënu ko tëjal militants yi non ñu dem ñu ne ko mais PM kii est-ce que xam ngeen lii ak lii ak lii ak lii après ñu bàyyi ko mu réagir ndax tey ji xam nga fan la problème bi nekk tey bu nekkoon coowuñu ko ci mbedd bi
premier ministre bu ko yëgee mën nañ ko régler te coow du jib mais ni ñu ko waxee mais ni ci mbedd buñ ko coowul woon aussi est-ce que ñi dinañ ko yëg bay réagir waxuma coow maanaam buñ ko waxul woon ci non mën nañ ko wax premier ministre yëg ko te duñ ko coow mën nañ ko wax premier ministre yëg ko te duñ ko wax ci mbedd mi mais yow ñaata yoon la président wala premier ministre jot ay information yoo xam ne mais nekkul ci mbedd bi. dans l'anonymat. non du waxuma dans l'anonymat non mais suñu service secret les renseignements sax lu ñu jox président ak premier ministre ay information yoo xam ne doo ko dégg ci mbedd bi te pourtant information yi nekk ci dëkk bi la dama ne. bu ñu xëyoon tey ñi nga gis nii ñu nekk benn ñaar ñetti ñeent. xëy dem primature. ne dañoo bëgg gis premier ministre gis ko même bu dee diisoo ñu ne ko premier ministre décret bi génn de diw mii nii nangam ak nangam wan ko preuve yi après dem premier ministre boobaa dina mën a contacter le président ñu réglé ko te kenn du yëg. waaye tey ni ñu ko waxee nii ci penc mi tey laa dam tey bu ñu xëyeen génnee ko opposition bi day jël combat bi. waaw. opposition bi day jël combat bi. loolu laa moo tax ma ne la bu ñu jël paaka bi di ko jox opposition bi pour mu jàkkaarloog ñoom non dafa am ay manières yoo xam ne boo nekkee ci kuréel. noonu ngay xeex wala nag nga génn ci kuréel gi nga am sa liberté bopp nga waxee ko nu mu la neexee. mais bu fekkee ne man dama ne dama bëgg Ousmane Sonko nekk ci nguur gi man waruma def loo xam ne dafay affaiblir nguur gi ndax nguur gi bu ñu ko ñàkkee suba keneen nekk président de la république ñun liñ bëggoon yëpp dafay yàqu. te mënuñu xeex gis nga ndeya xeex pouvoir benn la. mais accès ci pouvoir du finalité. Accès de pouvoir c'est le début du commencement. C'est le début du commencement. Voilà. Pour man li ñu doon def yëpp mooy échauffement bi ñëw nañu à l'exercice du pouvoir ça doit être le début du commencement pour yóbbu Sénégal fu gën a sore ndax lii moo gën a jafe jël pouvoir bi. lii moo gën a jafe jël pouvoir bi ndax jël pouvoir bi comme ni ñu doon def la guérilla la cooki la bataille d'opinion la manipulation lu nekk la mais boo ko jëlee tu fais face aux réalités du pouvoir te boo àggee ci loolu noonu mais moo gën a compliqué tey nguur gi naka la ñuy def ba redresser cette situation catastrophique bi ñu nekk nii. surtout loolu la leen askan wi di xaaree loolu. yow tout le temps yow mi nga xam ne yaa leen war a buux ñu dem ngay jàpp seen yére pour ñuy gën a pour man comme man li am nii daf ma neexul dara. et neexul yi tamit. et que ñi waroon jouer le rôle joué wuñ ko pleinement mooy léegi ñi nga xam ne ay chroniqueurs la ñu leen di déglu ñu nekk ci télé rajo yi di wax ñooñu mënoon nañ atténuer cette affaire là parce que mais bu nekkee da ngay wax ci rajo di xool ku la kuy kontaan ak ku dul kontaan xëy na li nga bëgg wax doo ko wax. gis nga moo jox la benn exemple bu gën a léegi gis nga Sidy Lamine. mais Modou nag ñoom tamit nag. dañuy analyser rek xaaral ma ñëw gis nga Ndeya. man wallaahi azim su ma bëggoon politique. damay dem bokk Pastef di fight comme ñëpp. ndax dàquñu maa politique. waay ndax wax dëgg fa yàlla yàgg naa ci mbir mi. man suma choix moo nekk bañ a def politique def ma politique. pour le moment. mais dama lay jox exemple bu leer. gis nga boo bëggee yey nit ñi da ngay wax rek dëgg te yàlla di tax gis nga Sidy Lamine yàlla ko yàlla yërëm te dolli ko leer damay am mbégte di ko cité ndax man daanaka sama enfance ci ronam laa ko defee. xam nga lu tax tey ay waxam. ñuy mën di ko génne di ko teg ci mbenc bi ñëpp naan iskay dafa fekk fi mu tegoon tànkam di fu wér fu dëggu ndax jamono ba mu koy wax ñu bari na woo ñoon iskay bi muy wax jamonoy Chérif ñu bari na wu ñoon eskay jamono bi Macky Sall di dugg ci nguur. mu naan ko bu ñu jaay tubaab bi bu ñu def nangam dañoo naan kii dafa soxor ñuy soog a ndax boobu Macky Sall sénégalais àndal majorité sénégalais jour bi muy dem man maa doon réaliser interview ba moom Pierre Edouard Faye mu naan ko nag yaa ngi mel ni seet bu ñuy muur di la dugal ci néeg fii lañ lay waxee liñ la bëgg a wax di ko wax naan ko bu ñu jaay tubaab bi bu ñu def nangam bu ñu def nangam. mais wax jooju tey bëgg nit ñi di ko at jamono boobu ba mu koy wax dañ naan kii dafa soxor ndax bi mu koy wax ci ngoonu élection la. ñu ne Macky Sall moo gagné élection yi. mu koy wax nit ñi naan kii dafa soxor kii dafa lii mais tey jii nii bi ñu demee ba Macky Sall toll ci biir mandaam. mais waxam ji lañ jël di ko andiwaat ndax danañ ne Sidy ndeke waxoon na ko léegi nag boo bëggee nekk ci côté boobu noonu da ngay ñemee jël ay position maanaam bul topp populisme. mais ñii tamit Modou jël position moom moo waral. mbir am ñu taxaw ne mbir mi kat ni mu amee du noonu. wala am lu ñu ci li ni waa léegi. lu tax premier ministre génn rek seen wax yëpp daanu comme un château de cartes. Aliou yaa gën li ma wax li tax premier ministre génn rek wax yooyu yëpp mab. xam naa voilà waaye. non parce que. fañ tegu non parce que Ndeya pour man waruñu inciter. xale yi waa Pastef xëy na maguma leen dañuy wax xale yi c'est une façon de parler. voilà façon de parler waruñu leen inciter ci ñuy affaiblir le pouvoir même bu nekkee mais pouvoir
nekkuñu ay malaaka nekkuñu ay yonent. voilà c'est des gens yoo ñu xam ne dugg mën nañu def directement erreur. ci voilà te loolu premier ministre ñoo la dem boo ñëwee. voilà ñu dugg directement ci li nga xam ne Ousmane Sonko àdduna ko démb. mën naa ne comme ni ñu ko waxee appellation la xale yi poussé nañ ko à ce que mu génn indi li nga xam ne moom mooy leeral parce que coow li ne woon na cour ba mu génnee nag xam le na que ne kat du ñëpp ñoo war a mën a am poste waaye tamit nomination yi tamit na muy demee moom sax kon fotom la. ndax le président sollicité na ko yooyu la maanaam pour vous dire que ne du du ñëpp lañ mën a xam. du ñëpp lañ mën a ràññee ne kii waxoon na ko lii kii waxoon na ko lii mais su amee nañ koy defee avec la manière. waaw bañul ñu dénoncer mais ak la manière. waaw man day génn premier ministre bi xam nga dama ko xaw a rate nag ndax man démb. damaa naan ay garab teel a nelaw. man de damaa taal sama téléphone rek gis 5 minutes ma ne waaw. tey dal naa ci nelaw yow ay 2 heures du matin. mënatuma nelaw ma ne xaar ma xool TikTok bi. waaw ci laa dugg rek gis premier ministre. ma dem ci page Facebook am. waaw fekk ko fa intégralité. mais ma ko dégloo pare wax dëgg fa dama am gàcce. waaw da ngaa rus dama am gàcce. lu tax dama am gàcce parce que non xamul tax. bokkoo woon ci ñu doon wax de. ñoo xam noo waxuma mais xam nga ndeyaa c'est pas parce que man bokkuma ci que non du ma yëg li nit ñi di yëg. xam nga gis nga ndeyaa projet bii nii. ñun bokkuñ Pastef de mais dañ koo gëm. boo demee ñi ñu xam ñëpp mooy suñu famille suñu bërëbu liggéeykat ni ñuy fréquenté yëpp. xam nañ ñun projet bi dañ ko gëm. man projet bi dama ko gëm. ndax dama ak expérience bi ma am ci média yëpp ak ñi fi jaar ci ay man fekkee naa régime Ablaye Wade régime Abdou Diouf peut-être fekkee naa ko mais fin bi laa gën a xam laa mën a mën a fàttaliku. fekkee naa régime Ablaye Wade ba mu jeex 12 ans yëpp fekkee régime Macky Sall ba mu jeex 12 ans yëpp. mais. waaw su ma gisee courage ak humilité. bi premier ministre Ousmane Sonko di wax ak ni mu waxee ak. malgré débat bi ni mu meloon yëpp ci journée bi. waaw dama rus. xamul tax. lu tax ndax ndeyaa. patriote yi boo leen laajoon ñoom ñëpp dañoo rus. waaw ñi ci doon wax yëpp dañoo rus. waaw démb moom gis naa ko. non ñi ci doon wax yëpp dañoo rus. te pour man Ousmane Sonko nawle la seen nawle la suñu nawle la. xam nga. waaw am na loo xam ne buñ ko waxee ba mu génn di rappeler da ngay am kersa dafa mel ni. un père de famille boo xam ne dafay tere ay doomam nangam wala doomam yi mu ngi nekk tout le temps di daw pour ay doomam. mu xëy doomam yi def loo xam ne daf ko métti ba mu taxaw ci penc mi di wax. taxaw ci kër gi di wax buy wax ñëppay sëgg. dafa mel ni démb waaw démb dafa mel ni sentiment boobu la am. ndax je vois Ousmane Sonko malgré boo ko xoolee nga xam ne c'est un gars qui est très fatigué ndax ndeya l'exercice du pouvoir dafa métti bu fekkee da nga bëgg liggéey. dafa métti soo ko bëggee boole di boole pression gauche droite fii ak fii sa njaboot opposition bi partenaires extérieurs yi dafay métti. le premier ministre gère un gouvernement. boo xoolee calendrier premier ministre moo gën a chargé sax bu président tey jii xam nga tey bu ñu nee ba heure ba mu génn di wax après nga xool nit ki xëj na. bëgg njabootam wala bañ a wax yenn yi moo tax sax peut-être mais tu sens que ne am na loo xam ne maanaam yaakaaram buy tas. démb am na lu ko metti d'après ni muy waxee ak yooyu. après dama rus léegi nag malgré tout. non lii mooy wane jiital ni que pare te wóolu woo ko. waaw loolu yëpp mu ngi ci biir discours am. loolu yëpp mu ngi ci biir discours am. léegi nag malgré tout def na ko mu nekk ay 27 et quelques minutes mu nekk discours bu am solo. discours bu am solo léegi nag may ñaan patriote yi ngelawaay genre wax yu mel nii bu mu amati ba premier ministre di génn di waxee nii xam nga tey jii nii. genre nomination yi tamit bu mu amati ba ñoom tamit ñu war a génnee nii. daa déggu li ma la wax. xam nga premier ministre dafa teg affaire yi. wax xam nga affaire bi nii tudd nañ ci Aliou Sall. waaw tudd ci Diomaye te pourtant dans le décret ku xool xam ne gis nga ne premier ministre contresigné na. ku xool xam nga ne premier ministre contresigné na. mais moom dañoo waxoon ne moom yëgul maanaam ñu topp mbedd mi rek ku nekk di wax. moom bi mu ñëwee rappelé na fi mbir mi jaar boo wax ne moom consulté nañ ko. ba wax ne ñoom nekkul ñëpp la ñu xam. ñoom nekkul ñëpp la ñu xam. yu mel noonu du ñàkk mën naa amaat mais bu amaatee nañu xool moyen wax ma bu ñu ko kenn wax non j'ai jamais dit ça dama ne nañu xool nañu leen di alerter ci suuf ba ñoom ñu jot information bi. ba lu ko déglu laax ministère ba mu concerné wala nangam mais
Pastef am na ay instance politique nañu fexe ba ñoom ñu jot ci xibaar bi wane ne kii ñu nommé nangam ak nangam ak nangam ak nangam bu ñoom bu ñu koy réglé mën nañ ko réglé te coow di jib mais ndeyaa mënuñu képp ku ñuy nommé ñu ne diw la ñuy waaj a nommé loolu la xam ci moom loolu mënul nekk ndax kaa ma xamal leen nag gis nga li première mission na système bi mu ngi fi am na gars yoo xam ne dañuy lobbying pour ñu nommé leen xam nga yow mën nañ toog fii ñun affaire nomination intéressé wu ñu nangam la mais am na ñoo xam ne dañuy xëy di lobbying suba ba ngoon pour ñu nommé leen xool nu ñu leen di nommé te mënuñoo nommé ñëpp waaye déggu li ma wax dañuy lobbying suba ba ngoon pour xool ñu leen nommé di nga gis même au sein du parti des gens yoo xam ne dañuy def lobbying pour ñu nommé leen yow bi ñu formé gouvernement bi ñaata nga fi gis ay militants génn naan man de diw laa bëgg ñu jox diw laa bëgg ñu waaw tout le temps yooyu day am ba génnee ay liste sax non yëpp day am na ñoo xam ne tout le temps dañuy lobbying pour ñu nommer leen mais pression boobu parce que tantôt yaa ngi doon ko wax ñu bëggoon a teg le président Diomaye ci chantage bi ñu ko bëggoon a def itamit te président kenn du weñ loxoom surtout boo xoolee lobby ndax da ngaa tudd ay lobby ñoom kay man kay ñi ma gis ci ñenn ñi ils sont allés plus loin c'est-à-dire que man naka la un militant de Pastef bu la taxawee di wax naan Diomaye dafay xool ay noonu Ousmane Sonko mu leen nommé c'est man loolu pour man loolu boo yamatul ci alerte rek de non yamatul ci alerte rek da nga andi ay qualificatifs yoo xam ne ay tuuma teg ko ci kaw ay nit nga gis ay nit di yuuxu président wala yow militant nga gis nga benn affaire d'accord ci nga génn ci réseaux sociaux yi waxee colère bu toll noonu après qu'est-ce que ça règle léegi est-ce que tey ñoom noonu ñu waxee premier ministre dana leen ñemeeti ba di leen côtoyer loolu mooy la grande question yow man tey su ma mën accès ci Ousmane Sonko voilà yor numéro mën koo message wala mën nga nàngam mais su ma gisoon ma métti du ma ko wax ci benn dama koy message mu jeex tàkk ba ñuy wax ma du ma ci bokk non ma bàyyi ko mu doxal waaye léegi yow ñun war nañu lu toll ni président de la république à 2 reprises muy taxaw moom bu njëkk bi moom moo wax bi premier ministre moo génn ba malgré bële premier ministre post Facebook la defoon mais président taxaw war a justifier devant les sénégalais di wax naan bu fekkee da ngeen gëm ne dañoo war a nommer kii nanga man gëmuma maanaam di justifier wu quoi pour man loolu ñun waruñu ko nangoo defloo suñu président ndax da koy affaiblir waaye léegi ñun dañoo war a ragal Macky Sall yëpp Diomaye Macky Sall fi ban nomination dañu ko gis ni taxoon diw mais nañu waxante dëgg ndey léegi ñu nga gis ñi yëpp ñuy kaas kan moo ci ñemee woon taxaw Macky Sall nommé nga gën taxaw di waxee moom maa ngi de ay jamono de ba ci au sein de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñemewuñu ko woon kon ñun waruñu ragal Macky Sall ñeme Diomaye Diomaye c'est le président de la République du Sénégal mun na def ay mbir duñ ci d'accord ak moom am problème ñu ne d'accord ñu ci président nu mu doxalee man loolu amul ci problème mais aller jusqu'à di ko traiter ay traître naan nangam ak nangam loolu moom c'est trop pour dire vrai voilà léegi nag sorti premier ministre bi dafa ñëw ci point yu bari bi ma ciy njëkk a jël mooy mbirum 108 millions bi nga xam ne moom la mujjee 108 moom laa njëkk a jël gis nga ndeyaa Pastef encore ñoom lay waxal nañu xool fi ñuy jëlee xibaar ndeyaa Pastef non déglu dama bëgg a déglu baax li muy wax ni Pastef dañuy jëlee ci xibaar ñoo xam ne ñoo génnewoon photo Ousmane Sonko dañu dem na tëdd na ak Adji Sarr waaw koo xam ne génnee nga photo nga ne kii Ousmane Sonko la Sweet Beauté nga joxe ci ay xibaar te loolu dara ne ci woon dëgg man kooku du ma jëlee moom ci xibaar. kooku après moo leen jox xibaar ñuy nangu de. waaw déet man sama bopp laay wax. man fi damay wax sama bopp di wax fi nga xam ne man fa laay jëlee xibaar fu mu doon jëlee xibaar ñoom bu leen neexee. ñoom defu ne la ñuy nga jëlee xibaar fu la neex mais damay alerter rek. man du ma jëlee xibaar ci koo xam ne war nga ma ay photo Ousmane Sonko yu ñu monté ne ma nga woon Sweet Beauté man foofu du ma fa jëlee xibaar. mun naa la déglu nag. mais du ma fa jëlee xibaar. muy benn. Ousmane Sonko président Diomaye yàgg wax ne réew mi ku fi jël dërëm di nga ko goqi man dinaa toog ba jamono dama ne Ousmane Sonko dafa jël 108 millions séddale ko ay nit. séddale ko ay nit. c'est que il faut qu'on soit logique à nous-mêmes que ñu ko am cohérence tuuti. c'est-à-dire am mbir yoo xam ne boo ko déggee da ngay wóolu rek ki ko jiite. ok gis nga tey jii nii bu ñu ñëwoon tey ñu ne woon ndeyaa nga ñëw sa kër nga denc xaalis. ñu ne jël nañ ko yow tak dafa am ñoo xam ne da nga leen di écarter. doo da ngay naan ñoom jëluñu ko. da nga naan ñi jëluñu ko waaw ñoom maanaam yow moom ñooñu moom doo mës a xalaat ne jël nañ. boo ci kenn jëlee dina la bett trop. nit ñi dañu war a toll foofu ak moom Ousmane Sonko te pourtant moom wax na ko démb andi na histoire Aboubacar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi mu ne rañaan na dem baytul maqadis dem kii ñu ne kon mu ñëw nettali ko ñu ne ko loolu mënul nekk yow ñun baytul maqadis nga xam ne dañuy ñaari weer la
pour dem ak dikk yow nga ne benn guddi dem nga fa ñëw gis nga biñ ko dajalee waa Màkka ba mu wax mu ne dem na Baytul Maqdis dem na asamaanu juróom-ñaareel. bi ñu woowee Aboubacar dafa ne dëgg la. dëgg ñu ne Aboubacar yow noo mën a dëggalee li Mouhamed mi wax Mouhamed nga xam ne ba Baytul Maqdis doxum weer la yéeg ak doxum weer wàcc. noo mën a gëmee kii li mu wax mu ne leen ku ma andil waxu yàlla alxuraan ne moom mooy yónni moom la yàlla yónni lu mu wax dama koy gëm kon ñoom dañoo war a maanaam li ma bëggoon a foofu mooy loolu. dañoo war a wóolu Ousmane Sonko te doyloo ko. point final ak lu mën a xew moom lañ wóolu moom lañ doyloo jeex na tàkk buñ àggul foofu noonu. mais Modou tamit nit ki da nga koy jiital mais tamit nag parfois tamit nag ndeya munoo ne dama koy jiital rek jox ko mu gouverner sans pour autant ngay xool. Ousmane Sonko c'est le premier ministre. di gëstu di laajte. waaw dama ne bu nekkee day fii la ñu nekk ak moom ci yi lañ nekk ñoom si boobu di ko vérifier seen bopp ndeya li Ousmane Sonko wax démb moom mooy am 5 ans yi sax mën naa bañ a mat. ah waaw li mu waxee de. ma ne la. Ousmane Sonko dafa dañoo war a xam ne dafa am ñoo xam ne ñi ngi taxaw bëgguñ lu dul mu jóge fi ñi ko bëgg. te gëm ko ànd ak moom xeex ba agsi fii nii dañ ko war a dool lu mu wax dañuy wax loolu la su ne gis nañ ci compte 1000 milliards ñu ne dëgg la ñeneen kay ñoo koy weddi waaye ñun ñu ànd moom dañu ko weddi gis na yonent bi démb ñu ne dëgg la waaw non ndeyaa noonu la ñuy ànd ak nit ndeyaa noonu la ñuy ànd ak nit ba yow nga dem ba gis ne kii nekkee li ndax phrase nga soog a jël beneen position mais yow mënuñu andi koo xam ne fu mu taxaw wax la déjà bi mu waxee démb wax ji ba fay tey. waaw kon léegi ni ko mel noonu boo ko amee mais bul dute ci moom. mais ci 108 milliards yi. waaw léegi 108 milliards. ndax Thierno Bocoum da cee wax. waa xaaral ma ñëw. man déjà man li nekk fii biir Sénégal. nit ku nekk bitim réew du ma ko informé. man source yi du ma ko jëlee bitim réew. fii laa koy jëlee te dafa am ay sources yoo xam ne fa laa koy jëlee ci mais ñu alimenté foofu wax ji ñu jël ko fii. andi ay audio yoo xam ne xamuñu kañ la. xamuñ ci ban circonstance lañ doon defee loolu. ñu boole ko créer mais loolu liggéeyu opposant la du liggéeyu ku yor pouvoir ñu créer ko ba créer polémique bi il a fallu ministre kii Sarré. Moustapha Sarré def communiqué pour wax pour mais ndeya. nañuy leeral rek. mais non fii léppay leer. gis nga bi ministre des finances taxawee assemblée. Diba. wax ne am na ñu jël en charge. ci la mbir mi leer lëndëmatul. Cheikh. non bu nekkoon lu lëndëm la du dem ba taxaw assemblée ministre des finances di ko wax. di ko fa waxee. mais léegi nga toog nag ay militants Pastef jël wax ji di ko paasante di ko ping pong boo wax ji àgg mais Thierno Bocoum moo yee wax ci parce que. Thierno Bocoum boo ko laajoon suuf amul suuf. mais Thierno Bocoum moom li mu wax ndax ne explication Ousmane Sonko joxe dafa révélé benn confusion da cee am ci compte parti bi. ak compte bu état. Ousmane Sonko li mu wax gis nga Thierno Bocoum ndax waruñoo jël ci xaalisu contribuable bi di ko séddale. gis nga dem na sax ba ñëw ci wàllum BRT ñu yàqaan dañuy débloqué waat xaalis. waaw Thierno Bocoum moom mën naa ko comprendre ci posture opposant bi mu am. ñi ma tuddul comprendre mooy les militants de Pastef. ak ku ne da ngay soutenir la mouvance présidentielle du ma ko comprendre ci yow ndax xamul tax. état defuñ ko fi pour X Y wala Z. dañ ko def pour les Sénégalais. bu ñu la waxee président de la république ñaata nit la jël leen en charge faj leen doo nga xam nu mu toll. bëri na kay. waaye léegi bu ñu amee au-delà des militants. des sénégalais yoo xam ne mais doone ma ñi am blessure yëpp ci émeutes yi fi am ay militants am na ñoo xam dañu ay militants amuñu parti Pastef dañoo bëgg Ousmane Sonko dem am na ñoo xam dañoo gëm projet bi dem. sympathisant. dañoo bëgg un avenir meilleur am na ñoo xam loolu lañu bëgg ñoo duñu ay sénégalais waaye léegi ñooñu noonu bu ñu leen di faj kan moo leen di faj xanaa xamoo ne ce qui s'est passé ici. Macky Sall moom moo warul woon nangu sax waa Pastef di jël nit ñi en charge mais parce que ña fa blessé ay sénégalais lañu kon daal léegi ndeya état daal dafa war a def yow daal boo demee dara dal la ci leneen état moom yoonam dañu naan non yaa ko defal sa bopp. mais est-ce que ñi décidé Macky Sall jaale na leen sax. non loolu la c'est que loolu moo jaaduwul non loolu moo jaaduwul. ku jaalewul. ma ne la parce que Macky Sall dafa nekkoon président wu benn clan. Macky Sall mënul comprendre ñiy gën di xew ay Sénégal lañu moom mooy seen président. parce que moom moo nekkoon à l'origine de cette violence là. loolu mooy dëgg. léegi nag loolu yow parti boo xam ne jël nga say moyens jàppale say militants. au-delà des militants c'est des Sénégalais.
nga ñëw ci nguur nga gis ñoo xam ne ñu ngi nekk ci ay cas yu doy waar mais état du leen jàppale. léegi ministre bi yor wàllu solidarité moom ministre bu mën a jël ceeb di ko maye di mën a jël ay dugub di ko maye mën a jël mais gis nga barki démb bébé de l'année à la RTS. waaw mu demee lu ne defal na ko bébé bi. ndax la bébé bi sénégalais la. yaa sénégalais la. dafa am ministre boo xam ne mbiru solidarité lay gérer jàppalante am na ay sénégalais yoo xam ne dañoo nekk dans des difficultés. dañ leen di jël en charge. man amoon naa benn mbokk bu feebar. ministre de la santé la ñu def lettre monsieur Macky Sall def lettre moom appui ci social bi mais ñu jël ko en charge mais bu amee ay Sénégalais yu feebar état daf leen war a jël en charge. bu ko mënee léegi nag 108 millions yi ñu génnee lu légitime la ñu ngi ko jox ñu ngi ko war a jël mais dama ne loolu noonu xibaar bi warul jógee bitim réew ñu defee ko nu mu leen neexee génnee ko. ñun ñu war cee nekk di ci coow. muy benn foofu laa bëggoon. voilà waay ma ñëw ci li mu waxaat ci relation ak président Diomaye. rendre na ko hommage. daf ñuy fàttali mais loolu ñun loolu waruñu ko fàtte ñun loolu waruñu ko fàtte choix bi Ousmane Sonko def ci Diomaye. nekkul choix wu yaa ma neex c'est un choix bien réfléchi bien mûri ndax bi mu ko defee kat moo nañu wax dëgg rek Diomaye ban erreur la mën a def ba nga ne lii di Ousmane Sonko tooñ nañu waru koon def Diomaye fépp fu mu war a taxawal Sénégal mu ngi koy taxaw. décision yi mu war a jël yëpp mi ngi koy jël man boog loolu laa jàpp décision mi war a jël yëpp mi ngi koy jël dafa fekk nag président am na loo xam ne mënu ko waxee fekk am président am na loo xam ne mënu ko defee tey jii bu fekkoon Ousmane Sonko mooy président de la République sorte bi def démb du ko mën a def. non kan moo koy def kan mooy calmer ces gens là Diomaye li mu war a def mu ngi koy def te ku gëmul ne Diomaye lépp lu mu ciy def mu ngi koy yëgoog Ousmane Sonko kon yow xamul loolu xew opposition bi léegi taayiwuñu ci ay. Diomaye Sonko jubóowuñu. voilà bàyyi nañ ba nañ ko léegi. parce que leer na leen ne ñii réeroowuñ ci dara. dañoo délocaliser mbir mi jox ko waa Pastef. mais waa Pastef ñoo war a delee loolu mu fàttali ñu. ne leen gérer leen boobu les combats. mu fàttali ñu digganteem ak Diomaye. wax leen ne amul kenn ku ko gënul loyal ci man. mu joxe ñaari exemple li ko yóbbu kaso. ak émission bu mu defoon ak Maître El Hadji Diouf ci 7TV ci la yëkkati ci lañ mës a déggee Diomaye mu yëkkati kàddu yu mel noonu. def ci kaso 12 mois. waaye léegi kooku mun ndax lan bi ñu arrêté Ousmane Sonko mu ne ils ont clochardisé xaw ma la justice. la justice voilà lu fekk bërëbu liggéey kaam jàpp ko. clochardisation. bu Diomaye ba bëggoon négocier mu négocier génn dañoo Diomaye bëggoon nañu ko takkal bracelet moom mu bañ. waaw loolu ñëpp xam nañ ko. waaye léegi yow ku mel noonu naka nga mën a ñëwee ba ñëw au pouvoir Diomaye demande. laajatul dara. peut-être dañoo jàpp ni comme pouvoir ni muy changé wee nit ñi. loolu moom moo jàpp mais kon boobaa dañ dul gëm Diomaye ci ay waxam Diomaye man ñun ñu Sénégal yëpp toog dégg ko mu ne man mënumaa gouverner comme ñu ma doon gouverner. journaliste bi ne ko est-ce que da ngay nangu premier ministre di lorñee su bu ko lorñee na ko ne jàkk na ko xool ne man xeex naa fukki at pour teg ko fi moom mu xeex fukki fan teg ma fi te man xeex bi pareegu ma c'est Diomaye qui a dit ça. wala ñun léegi yow nga foog non mais c'est-à-dire que man légèreté boobu la maanaam Diomaye jëndee Ousmane Sonko ay awa bokk. mais am na fooy toll foo xam ne Moodu na ngay fàtt yooyu noonu yëpp. nañ leen comprendre léegi nag moo tax foofu nag la dal baaxee. boo déggee mbir da ngay dal nga xool kii ñu koy wax lii. est-ce que war na ko def est-ce que moom la wala du moom Ousmane Sonko bu ko neexoon mu dem assemblée toog fa am 5 ans mandat bu ko neexee sax mu xeex ak Diomaye politiquement jëlee ko fi c'est possible. ndax Diomaye mënatul tas assemblée bi ndax tas na ko benn yoon ba pare. bu ko fa jiite woon tey mën na ñëw dugal ci bu ko neexoon amoon na possibilité bi mais la moo ko téye ci primature parce que mais écoutez ñoom ñaar ils se complètent. ils se complètent. fii la fi Diomaye jël avion présidentiel jox ko Sonko mu dem Rwanda ku nekk di kaas. waaw naa waru ko woon jox. waaw mais parce que nit ñi ñoo fi nekk di wax mais pour man. ñoom defuñu différence entre ñoom ñaar pour man ñi ngi yëgoo ci lépp mais loolu doy na. loolu doy na mu fàttali ñu digganteem ak Diomaye. ñëw nag ci nomination bi ni mu bindoo foofu laa commencé émission bi. voilà ñëpp xam ne nomination bi ay proposition la. mu ñëw ba ci lim ci yoroo wax Aliou Sall bi nga xam ne yëkk nañ ko ci lu mel ni xamee. doon nañ sàkku mu démissionné. moom mi ñu ci bëggoon dédouane mu ne leen lu ñu ci wax Diomaye wax nañ ko wax ndax bi ñu ko defee proposition bi nee na ko xoolal ba xam amul observation boo ciy def. que les responsabilités sont partagées loolu la bëgg a wax. non moom fàttali na nit ñi ne mën nañu juum mais du doon tayef te wax na dëgg
ay nit dong lañu mën nañu juum mën nañu jël décision boo xam ne mais boo xoolee même référence su 2050 bi ci lancement bi dafa ne lii document bu provisoire la. c'est-à-dire que luñ ci appliqué gis ne baaxul dañ koy dindi te Diomaye wax na ko. fu ñuy jëm dinañ def ay réformes mais réforme bu ñu ci gis ne baaxul dinañ ko dindi càmbaraat ko defaraat ko kon moo lay wane dañ koy nekk éternellement di ko tabax ba. mais on dirait aussi le cas de Samba Ndiaye ñoom réglé nañ ko. parce que depuis ba mu juree coow ba léegi. après nit ñi ñoom entendement ci ni mu waxee démb. voilà li mu bëggoon wax mooy mbir mi bu ñu ko jooytoo fu ñu ko war a jooyee. wax ci ni ñu ci war a wax ñoom liñ sa responsable dinañ ko jël. ndax mel ni jël nañ ko. non xam nga comme officiel agul man mënuma cee wax dara wax dëgg fa yàlla damay xaar ba mu officiel mais daal li mu bëgg wax daal mooy. nee na leen am ngeen foo leen ko jooyee boo leen ko fa jooyee ñun dina jël suñuy responsabilité loolu rek la ci wax mu ne am na fi ñaari cas. voilà. li ci war dinañ ko def ndax xam nga ndeya point positif bi am ci mbir mi mooy am nañ ay njiit yuy déglu nekkuñu ci yaama neex nekkuñu ci maa tey. gis nga gars yi noonu la benn affaire ndeya même bu ñu amoon benn mandat bu fekkee ñoom xaalis rek moo leen itteeloon li ñoom am nañ ko ba pare Diomaye dégg na président ba pare moom Ousmane Sonko tey bu nekkatu premier ministre fii ba muy faatu yàlla na yéex chaque fois bu ko nit di woom PM nga koy wooyee ndax am na titre bi ba pare kon ñoom li ñu am nañ ko pare avant ñuy nekk foofu sax yàlla dimbale woon nañ dañoo nekkoon ci régie yoo xam ne yàlla suturaal na leen amuñ problème mu maanaam yàlla suturaal am nañ kër am na fi ñu dëgg nangam mais tey jii nii bu ñu nekkee fi di liggéey li ci des. mooy ñun ñi nga xam ne gëm nañu projet bi ñu àndal mooy ñu ànd ak ñoom di leen gunge ñu di leen xool nag. bu ñu amee lu ñuy wax tamit ñu wax ko. mais pas ci façon bi ñu koy defee ni nga xam ne da leen di affaiblir. ok voilà mais du gis nañ aussi tey ki nga xam ne moom mooy Racky Kane amaana bokkuloon sax ci kii bi Sénégal Connect Startup mu daal di démissionné la ko waral ak loolu. xamuñu mais l'essentiel mooy que mi ngi fi woon daal ci jamonoy Macky Sall. waaye léegi lan mooy la grande question mooy moom après 9 mois la moo tax ba léegi démissionné wul lu tax mu doon xaar ba tey jii nii. est-ce que doon xaar moment opportun. déedéet am opportun non xam nga Léa. Léa foofu nag laay xamee ne bu leen démissionné toog leen rek xaar. xam nga fii nag laay ñëwee ndax boobu ba léegi waxuma dara ci ndaw si Awa Bokar li. waaw. Ndeya nit day am jom. waaw nit day am jom am ngor. man su ma d'accordul ak yow ci ba ngay wut soo amee du ma ñëw pour topp ci loolu aussi mooy ngor gis nga nit ñi la décence voudrait moom ndaw si mu bañ a sax bëgg a bokk ci collège Sénéra ndax moom gëmul woon ñi doon ñëw di ko xeex c'est que loolu mooy ngor aussi xam nga gis nga nit ñi bu ñuy wocc di ko lekkaat man tey mënuma xeex Macky Sall daanu ma ne non Macky Sall dafa war a ñëwaat pour ñëw ci parce que moo gën ci réew mi non loolu paradoxe la yow gëmoo ne ñii liñ nekk du dëgg ba yow nga amoon beneen yoon ñooñu bu yàlla defee ñëw ci nguur gi non da ngay dem taxaw nga opposé wu man loolu laa gëm ndaw si nii ça fait 9 mois mu ngi nekk au pouvoir. Racky Kane bi man dans sa lettre de démission. gis naa muy remercier le président Macky Sall. moo ko fa tegoon. moo ko fa tegoon bi Macky Sall demee dafa doon démissionné bu mu toog na ba xam ne dàq bi xeeñ na mu bëgg a démissionné loolu aussi xam nga vraiment loolu non malhonnêteté ndeya billaahi malhonnêteté mënul weesu foofu noonu. kon da ngaa jàpp ne daa am daal. xam nga li xew xam nga moom dafa nekkoon ci suuf kenn xamul. waaw waxi coowal ndaw si ni ma ko génne waale ñu andi ko ci espace public bi. mu xam ne xëñ na bëri woon na mu xam ne xëñ na. conseil des ministres mercredi du ko fi bàyyi bu gaaw démissionné loolu kese la mais man démission bi ngi doon am sens ba Macky Sall jógee ci nguur gi semaine ba ci topp mu def lettre bi remercier Macky Sall. démissionné yaa ma ko joxoon booy dem may def ànd ak yow léegi lan moo xew ba mu war a démissionné jamono bii nii. et tous ces 9 mois là mu toog lu mu def dégg ko kenn def ko dara xam nga loolu njëkkantu benn mbir la boo xam ne voilà da nga xam ne foofu nga jëm moo tax nga njëkkantu ko. nga ne xaaral ma gaaw voilà mais quand même. nit ñi dañ xam ne le pouvoir doo ñëw rek di changer à tout va. parce que oto bi oto buy daw. am na yenn réparation yoo xam doo ko def da ngay taxaw nga dindi def da nga continuer léegi nag ñoom jël nañ nguur gi y a des postes prioritaires réglé nañ ko y a d'autres postes maanaam pour changer postes yooyu yëpp dafay jël temps dinañ ko def au fur et à mesure ñuy dem. ok au fur et à mesure ndax aussi da ngay xam ne am na postes yoo xam ne ay postes mandat la par exemple maa ngi gis ITIE la femme là. waaw. wala nga gisoon ku mel ni ARCOP.
ak Sayer Niang dafa am poste yoo xam ne ay poste mandat la. mandat la comme par exemple Serigne Bassirou Gueye mi OFNAC. waaw mandat la yore mënuñ ko fay jëlee. moo tax kenn mënu ko faa jëlee. il faut mandat bi jeex. dafa am poste yu mel noonu xaw ma yëpp yan la dafa am poste yu mel noonu les postes yu mel noonu ña fa nekk dañ fay nekk ñu xaar mandat jeex. y a des postes yoo xam ne dañoo war a def ay changements. dinañ def ay changements mais bu fekkee postes yi daf ci am yoo xam ne président daf ko am projet pour def ko appel à candidature pour man bu fa nommé nit et que loi bi mënul rétroactive. bu ñu defee loi su def appel à candidature kon ña fa nekk dañuy continuer di fa nekk. léegi mieux vaut que postes yooyu la ñoom xam nañ ne postes yi def appel à candidature xëy na postes yooyu waa APR yi occupé feront l'objet d'appel à candidature loi bi dinañ ko dugal lu yàgg dara ci assemblée bu ñu ko defee ba pare ba énumérer postes yooyu noonu mais bu ñu falee ay nit dañuy dem jël fonction. voilà léegi bu fekkee nag tey jii nga jëloon tey man Modou man ma bokk Pastef nga nommé ma ci poste boo xam ne dañ koy def appel à la candidature dans 1 ou 2 mois. waaye léegi man nga nommé ma fa après nga dem def appel à la candidature ñu remplacer ma def fa 2 mois am du ma jël amul sens. war nit ñi xam na la li ëpp solo nañu wóolu ñu jiite nañu wóolu président Diomaye wóolu Ousmane Sonko. ok dañ leen wóolu. képp nag suñu bëri di leen xool xam nga la confiance n'exclut pas le contrôle. mën nañ di leen contrôler. voilà mais quand même bu ñu leen yedd ci penc mi man boog su ma bokkoon Pastef am ay remarques yu may def mu gis ma am samay preuve damay dajale samay document dem ba primature. toog xaar premier ministre mais suñu ma joxul audience ma toog ci bunt bi di ko xaar bu génnee ma ne ko PM mu wax dina taxaw donc su ma ko gis xam ne fu ko nit wooye mu taxaw dina taxaw nga jox ko say document ne ko lii ak lii ak lii ak lii point final. dem sa nga bind ko lettre man gis naa ñoo xam ne dañoo bind premier ministre lettre ñu contacté leen ne leen premier ministre lay recevoir dañuy def noonu te bañ di jàmm di coow ci mbedd bi bu génnee nga ne wuy rus naa wuy sama gàcc tey jaru ko bilaay jaru ko. voilà jaru ko mais Modou l'opposition dos au mur la ñu nemmeeku parce que dafa mel ni que ne opposants yi daal dañoo delluwaat seen ay coin parce que liñ daan maanaam liñ faral luñ doon nemmeeku fait amuñu woon temps wu maanaam ñaan temps bi temps wu gouverne la temps bi temps wu opposé wu la maanaam amuñu woon temps boobu mais dafa mel ni jamono jii nii ñoom dañoo reculer waat di bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk jamono ci léegi lan lañ mën a def la def. maanaam lañ daan gis ak la ñu gis jamono jii nii. dafa am benn c'est diamétralement opposé. Pastef est l'alpha et l'oméga. Pastef mooy pouvoir mooy opposé wu waaye léegi xam nga tey débat bu mel nii bu ñu koy alimenté ci biir Pastef. waaw opposition ba génne lay def dañu waxante dëgg donc dañu waxante dëgg yow bu fekkee yow. non mais au-delà ci cas nomination. mais benn ok nomination kese xam nga tey jii boo xoolee débat bi dans les réseaux sociaux. ngay suivre activité Pastef. nekkul nomination bi dafa am tollé. soulèvement bu bari. mais chaque jour nga gis nit génn di mais tu vois le cas de Fadilou Keita tu vois y a beaucoup de cas yu gars yi di wax. yaa ngi dégg ba c'est gars yi ñu ngi wax di wax gars yi ñu ngi wax li nga xam ne moom lañ mën a wax. amul problème loolu c'est débat léegi tey. yow opposition bi bu ñuy wax tamit dañuy sukkandiku ci ay lu moo laa wax. parce que gis naa ba une rajo de la place jël ay kàddu mola pour def yi un reportage. loolu mais journaliste naka la mën a defee loolu quand même léegi de opposition bi la ñuy wax le débat c'est entre Pastef ñoom ñooy yor mouvement bi di ko géem nu mu leen neexee. opposition tey bu gën a lay wax maa ngi gis Thierno mi ngi góorgóorlu tey di wax voilà. xam nga day commencer di wax et que li muy wax sax. ak Mamadou Ibra Kane aussi. non xam nga xaar ma ñëw ci Thierno ba pare. Thierno wala tegle affaire yi gis naa ko bu ne waaw premier ministre génn ay militants la doon wax mais comme nekk ay militants loo ciy wax tu n'as rien à dire le premier ministre parle à ses militants. ay maanaam. bañ na mais loo ciy wax borom kër guy wax ak njabootam yow dëkkandoo bi sax neew ji. doos bu àq rek léegi parce que ndeya gis nga nguur gi wallaahi ñu ngi doxal mu ngi am transparence gis nga opposition bi du ñu mayee dara bu ñu amoon lu toll ne tarafatal ay ni yow xoolal ñaari dossiers yi ñu fi yéenoon ONAS ak ASER. waaw dañ koo wàccee sax te ba léegi dañ ko war a yenn nag. waaw léegi boo yéenoon yow dossier boo xam ne. état Sénégal ci boppam mi ngi constitué wu pour porter plainte AOP Sénégal. waaw non c'est xam nga ndeya ONAS bi nga xam ne yow yaa coow lu mu nga gàddu woon yow mi ko yëkkati coow ko woo nañ la entendre la woo DG bi entendre ko nañu engrais l'enquête est en cours lay coow Alassane Sall ndeya dañoo nekkatul ci régime boo xam ne da ngay ñëw gars yi gis ay affaire yu toj yu rëy nga ciy wax suba ngoon kenn du la faal ba nga mujj ko bàyyi. waaw rafetlu woon na sax woo bi ñu ko woo dossier ASER bii nii l' état avec l'agent judiciaire de l' état
constitué wu nañu pour porter plainte AOP Sénégal nañ xaar fu muy àgg léegi comme ñoom dañu jàpp ne ñoom ñoo détourné ñoo yow porte andi nga plainte mais nañ xaar mu àgg opposition bi dañoo amul matière. te loolu laay bañ waa Pastef di leen ko jox ndax débat yu mel nii. dafay jox opposition matière ndax opposition amul matière. opposition bi nag mu ngi dem di defarwaat mais. kon su ma la déggee ñii ñoo leen di alimenter. mais coow li nii mais di ci coowante nii xaxarante bii Diomaye nangam da nga gis Abba Mbaye laa ci dégg mu ne waa Diomaye na jël responsabilité mais loolu noonu opposition bi ñoo waroon di attaquer Diomaye waa parti au pouvoir naan leen Diomaye jël sa responsabilité mais yow parti au pouvoir ngay attaquer président bi ba opposition jël sa responsabilité. yaa ngi dégg nga dégg Mamadou Ibra Kane mu ne Sonko kenn du gouverner ci réseaux sociaux yi moom Mamadou dafa ñëw mu ne créer mouvement Sénégal maintenant non Sénégal c'est maintenant voilà non je crois non demain c'est maintenant demain c'est maintenant la ñu dem ba ci kanam moom Mamadou mu ne demain c'est Amadou Ba dem ànd ak waaw loolu waaw mooy maintenant Amadou Ba waaw amatul maintenant kay Amadou Ba demain c'est Amadou Ba ndax def na choix ànd ak Amadou Ba ñàkk nga ne léegi demain c'est mon travail c'est la presse damay dellu sama liggéey waaw léegi na am posture journaliste moom tamit nag na gentleman yow tamit nag premier ministre canaux bu muy waxee ay militants fa la mës di waxee ay militants mooy les réseaux sociaux même canaux bi la utiliser ok waaw léegi lu tax nga naan ko ay on ne gouverne pas dans les réseaux sociaux. Ça c'est pas la gouvernance c'est l'administration de son parti. daf koy fàttali ne ko yaa ngi ko pouvoir wax gis nga ndeyaa quand on a rien à dire da ngay def comme ni Ousmane Sonko waxoon Assemblée nationale quand on a rien à dire on dit gongo da ngay naan baax na ñun noppi ñu avancé ndax jamono bi dafa am gis nga wallaay maa la koy wax fii soo amoon trafatal ay ni buy opposition bi yor ci duñ mën a wax. kon instant bi ñu ngi koy ngawti. voilà ñu avancé un peu ci garde rapproché wu sàmm sa kàddu ndiki tey la ñu waroon édifier seen sort wax leen wala ñu xam exactement naka lay demee si ñoom ginnaaw nag ba mbir mi génni 3 ans la ñu tëj ñenn ñi nga xam ni ci wàllum vol ak maanaam violence boo xam ne daal c'est extrême 3 ans de prison. waaw ferme. xam nga booy poser une acte yi da nga war a xaar conséquences yi c'est vrai que kaso kenn du ko yónni nit ñu ngi leen di masaw c'est une façon de parler mais quand même boo xoolee verdict bi da lay wan ne vraiment le travail a été fait vraiment enquêteurs yi encore chapeau tribunalu Saint-Louis chapeau parce que wax dëgg fa yàlla defuñu ay peine commun jël benn peine rek bambaat non mooy moo lay wan ne l'enquête a été menée et que am nañu certitude ci li ñu def ñu condamné nag mën nañu def appel parce que loolu la leen yoon may mais boo xoolee 82 personnes nga ne 3 ñoo ci am condamnation 3 ans ferme. 3 ans ferme mooy que identifier nañ la responsabilité. tey mënoon na ñëw ñu ne ëpp ñëpp 1 an wala 6 mois jàpp ko def ak dara ko deful dara temps bi mu jël yëpp jaroon na ko def nañu enquête qu'il faut. am na ñoo xam ne 55 personnes yoo xam ne relaxé nañ leen. peut-être gis détention d'arme blanche ak la. wala nangam mais am na ñoo xam ne am nañ 3 mois sursis am ñoo xam ne am nañ 3 mois ferme ñii 6 ñi nangam. voilà moo lay won ne. li ci war ci enquête bi def nañ ko. xam nga nag lan mooy dëgg. mooy lan. justice boobu la ñuy xaar ci ñëpp parce que mënoo fekk ay commerçant ñu nekk seen biir place nga dóor leen jël seen i bagage gor leen ba pare bu cee génne indam loolu banditisme la. kon peine bi daal ci ñi def 3 ans. waaw xam nga métti na ci ñi ko def ki ci génn àdduna ñu ngi koy masaw. éteindre nañu poursuite yi ci kooku noonu ndax loolu la yoon wax. ñi nga xam ne. jàpp nañu ne ñoom ñoo def. am nañu 3 ans nañu assumer li ñu def ñi nga xam ne. am na ñoo xam ne ñu ci bari dañ leen di bay ndax ku ci amoon 6 mois di nga tëddaat tuuti ñu ci amoon 3 mois avec sursis dañuy génn voilà ñun dañuy génn moo lay wan ne daal sur 82 personnes nga mën a taxaw nga ne 3 ans ferme moo lay wan ne kon l'enquête a été bien menée voilà nekkul dossier boo xam ne dañu ko jëre patamee ko pour def nangam le droit a été dit police wala gendarmerie bi doon enquête def na liggéeyam voilà ñu ngi leen di masawu nag mais quand même il faut réew mi ñu xam ne am na actes yoo xam ne boo koy posé da nga war a assumer les conséquences. voilà mi ngi noonu les conséquences yaa ngi noonu ci ñi nga xam ni surtout borom 3 ans yi cela veut dire que ni
acte yi ñu tenir yoola yi ñu def fa mu toll fa la peine bi daal di toll kon di la jaajëfal lu baax a baax Modou. waaw mbégte la woon loolu bokk ak yow bii li plateau analyse yi moom macha allah. merci beaucoup Ndeye da ngaa baax rek waaye ñun de ñu voilà xam-xam dafa gàtt na lool. xëy na dañuy wax ay des fois ñu demee émotion. dëgg la bu nekkee wax ji am na ñu mu heurté ñu ngi ciy jéggalu li ñu bëgg rek mooy Sénégal dafa jël benn tournant. et que ñëpp ci war a jàpp mu dem. jafe woon na. pour convaincre les Sénégalais pour pour Ousmane Sonko ak Diomaye ñëw ci réew mi yàlla ànd na leen fi. dañoo war a liggéey lu ñu fiy desee ndax 50 ans la ñuy wax. xëy na ñun ñii sax 50 ans yi ñun amuluñu njëriñ bu bari ndax xam naa ne bu ñu ko fekkee tamit kattan gi du fi nekk kon luy liggéey la boo xam ne pour suñu doom yi la ak suñu sët yi. ndax xam ne réew mi dañoo am retardu presque 60 ans. waratuñoo nangu di duggaat ci retard boobu kon li ñu am ni ci akki dañ ko war a dooleel. dañ ko war a dooleel waruñ di ko fragiliser encore une fois may lancer appel chroniqueurs yi. dañu wax ak seen aqulaay taala. te bañ a def suivisme non déjà c'est important. wallahi c'est important gis nga ku ci bëgg histoire de la retenir. ñu lay citer ëllëg naan diw waxoon na ko demal ak sa aqulaay taala et puis ngay recueillir le maximum d'informations balaa ngay jël position te loolu li ci ëpp solo mooy tekk boo defee tekk woon la yoon tekk woon la yoon. yàqamti teel a génn maa ko waxoon. di waxoon na ko nangam yooyu maanaam gàcce rek a ciy tegu après ci ginnaaw ne mais boo nee tekk rek di nga xam et puis tout le temps dañuy fàttaliku fan la ñuy jóge ak fi ñu toll ak fan lañ bëgg a dem xam ne yenn détails yi waratuñoo tardeel. maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo doon seetaan ñëpp di leen jox daje. lundi prochain voilà ci bu soobee yàlla incha allah. Merci beaucoup Modou la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régie bi Serigne Fallou Goumbala ak ki nga xam ni moom mooy Cheikhouna di jaajëfal aussi ñi nga xam ne ñoo ñu doon ñu bàyyi xel ñëpp di leen joxaat dig daje ndiki lundi prochain bu 20h jotee ak yeneen i actualité yoo xam ne rek war nañ ko mën a waxtaanee incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax.